Bienvenue dans votre maison de production. GP, Gabon Production, Académie Médine TV, les meilleurs dans les besoins de la population sénégalaise. jàpp ji daam mooy dëgg jàpp yàlla tudd turam mooy ngeen ji tudd yàlla jàpp ci daam mooy dëgg jàpp yàlla tudd turam mooy dëgg tudd yàlla borom Tuuba di tudd tur wa màgg na mooy dëgg tudd yàlla mboot ma àgg na ku bëgg a sell del si kar turam wi sikran kasiran tey xalam melom wi di ko zikar fi sigri wa tafakkuri ku ko saxoo war naa ni dootu la sori waliyu kaamil mooma dey turam wi ma di ko zikar ba janoo melom wi gis naa jëmam ja digg wax ja wax ko mu wax ma moom it lam ma wax ma yëg ko waaye du tee ma naa ko namm naa la borom Tuuba yaakaar ji bëgg naa la waaye du tee ma naa ko namm naa la borom Tuuba yaakaar ji bëgg naa la waaye du tee ma naa ko namm naa la borom Tuuba yaakaar ji bëgg naa la xam nga ni man jooy cofeel ca la saxa saa xol di jooy saa bët di tooy te yaa taxa dee leen si kar turam bi yëg leeram gi buy wutu jullu lay xamal ne xam gi te li ma wax ak a soreek ay njortu xaqul yaqiinu laa ci am duy fortu te li ma wax ak a soreek ay njortu xaqul yaqiinu laa ci am duy fortu bismillahir rahmanir rahim jërëjëf borom Tuuba amul morom jërëjëf borom Tuuba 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 ragal piiti mën naa taxa ba nit ñàkk la ma amoon banaa ñi yëpp tey fa fu ngoy ci buumu ku borom Tuuba jaloore yi borom Tuuba xanaa rëy ga yéem na leen da ko nettalil boppam ku mën tey na moom Tuuba fa wallaahi ànd ak yow bi subu pinc ci doy na lay ku juuyoog Sëriñ Tuuba du gis gaay jëm Tuuba bu neexoon borom Tuuba ku dingat toroxu fasa sëkët yërëm dem jaataxa ndekon kenn du dem Tuuba rëyi jëf te wéet ca lool xuloo dawoo jaaxle woo xanaa men mbubbum ndam mi am yaa ko sol Tuuba waxoona bu dul kon diw samay mbir du jëm kanama danga jéggi mbindeef yépp li tax nga am Tuuba mësoo daw ngir bu say saay te waajoo fi dégg tey bu koy pontu doon jam doo tutal mu ko waa Tuuba te looy wax mësoo fat waxaatu doo daw ngir ko ragal ku naa tey dafay kabbar na njukkal borom Tuuba waxoona damay masala ba saa nooni baal ma tey danga sax ci sak jaamu danaa lee ma dem Tuuba
wutug tubaab bi xam danga wax ni man dey kenn du tee may borom Tuuba yoway jant boo déggee ñu naa weer wi leer na tey xanaa booba yaa finkul nañuy ber borom Tuuba amu kem amu maas tey ku muus nag te bëgg a raw kemam yëpp nay wéetal di kennal borom Tuuba amul ku ni sax may tey yamoo naa gosam cundum bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain bokki jullit yi bokki taalibe yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu xaq di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaqa sunu borom yàggal ko fi te wéral ko ba naal yi mu naalal lislaam yépp mu àggale ko di ko ñaanal mbooleem kilifa diine ak jullit yi di siyaare kilifa gu baax yi nekk ci jataay bi ak bokk yu baax yi mu àndal muy Cheikh Abdoul Bachir moom Cheikh Abdoul Khadir Khadimu Rasul sëriñ bi noo ngi lay nuyu noo ngi lay ziyaara noo ngi lay ñaanal yàlla sunu borom yàggal la te wéral la ba yan bu yaatu wu rëy bi nga xam ne yaa ngi ko yan ci toolu sa maam ji di Cheikhul Khadim nga liggéeye ko ni nga ko bëggee te tal ko te ànd ko wér ak fan bu gudd di nuyu Serigne Moustapha moom Cheikh Mouhamad Lamine Bara moom Cheikh Abdoul Fadal Khadim Rasoul di ko ñaanal yàlla suñu borom yàggal ko wéral ko di nuyu Serigne Amar Diagne mi nga xam ne mooy waajuru Serigne Mor mi woote jataay bi di ko ñaanal yàlla yàgg ak wér Serigne Mor noo ngi lay ziyaare bu baax ak mbooleem waa Njaañ ak bokki taalibe yi bàyyi ko ci bitim Njaañ ak ñiy dégg kàddu gi fu ñu mën a nekk ci àdduna bi noo ngi leen di nuyu di sant yàlla mi nu mayaat nu dajewaat ci jataay bu am solo bii di bis boo xam ne Serigne Mor daf ko woote ngir santati ci dalloo santati ku tedd ki ci Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul te ànd ko bokk yi fu nekk Cheikh Abdoul Bachir at yi ku ne gis ne baaxoo na bu waxtu wi jotee mu ñëw fekke ci jataay bii ak tënk-tënk yeeg yitte yi xat-xat yi li muy bari ci moom ngir digganteem ak Serigne Mor waaye taxawaayu Serigne Mor ak doxinam bis boo xam ne nag ka ko wooteel Serigne Touba tool ba mu am di ci xëy mooy alxuraan te loola la donn cay maamam ba tey jii ñu woote bis bu toll nii ngir jëmmi Serigne Touba ñëpp teew fi Cheikh Abdoul Bachir fekke jataay bi loolu alhamdulillahi ndax Serigne Touba rek moo tax jataay bi am moo tax it mu woote ko te sant Serigne bi lu war la ci guddi lu war la ci bëccëg waaye nii mu koy sant it aw yoon la ci woo xam ne wu wóor la dama wax ci bëccëg ne nii Serigne Mor Diagne def doy na ci aw lay doy na ci tontu doy na ci dalalum xel ci fi jamono tollu ak ni yëngu bi baree ak ni coow li baree bu ku nekk féetewoo woon nii Serigne Mor Diagne mel bu ni ku ni defoon rek jàmm dana xew adduna bi dana dal yoon wi li nit ñi di jàq ka tiit danañ ci mën a mucc mooy lan fa nga dëkk nga wone fa ak jub wone fa jom wone fa ngor wone fa Serigne Toubaay kese woote fi nga dëkk nag yombul dëkk feneen woo se waa dëkk ñu ñëw fa moo gën a yomb dëkk ci dëkk ndaw ña wuy si la mag ña wuy si la loolu juba koy maye loolu yi dëggoo koy maye wane sëñ Toubaay kese rekk koy maye doo woote ca kaw sëñ Touba ba nit ñi wuy si la nga war leen seen bopp te jamono jii nu toll da cee rawati nit ñi kenn lañ mënta muñ muy Cheikh Amadou Bamba lu dul Serigne Touba rek ku leen ko won baa nga jëme leen ko mën nañ koo muñ kon nag
sëñ Mor ndaw la way juróome ngi ni toog mu doon sëtub Cheikh waaye jàng ak jàngale ak yare ca la nekk ba mën a def lu mel nii wóotewul ngir di dóor waxoon naa ko fi ma ngi koy waxaat ak a lijjanti ak nekk ci tappale ak a ne ci ruq ak a seet ku muy kidnappé ak ku muy napp ak ku muy seet ci yow lu ñaaw ba nga di ko ragal ak juba fi andi Serigne Bachirou moom Cheikh Abdoul Khadir ak dëgg moo ko fi andi ak baaxoo ko fi andi fexe ba sa kilifa ñeme la nag dafa gën fexe ba sa kilifa ragal la te la sa kilifa lam lay ragale mooy sa làmmiñ wu ñaaw wala sa ñaawteef yoo xam wala yooyu wut wala yooyu taqaleew nit bokkul ak ne ci jub ci ab tund di fa taal diine di tàggat ndaw ñu góor ñaak jigéen ña yëkkati xasiida nga di leen wane ci Serigne Touba ba woote sëñ bi ñëw loolu mooy li am solo te loolu la Serigne Mor def loolu nag jamono toll na foo xam ne ku ñuy tudd di tudd Serigne Touba melo wii ak doxin wii mu jaar mooy doxin wi nga war a jaar ndax li tax Serigne Bachirou ñëw te sëñ Bachirou amulug jot yan bu rëy la yan bi mooy ay kilifaam dañ koo doyloo dénk ko kaddug yoon wi te buñ la dénkee kaddug yoon wi doxalin ya lépp da cee am yaay lijjanti taalibi yaay lijjanti yoon wi yaay dem yaay ñëw gàddu ay responsabilité da ngay egg sax ci mën a fàtte sa bopp ngir yittey yoon wi ak yittey ñooñ yoon wi kon ku ko tax a jóg ci ak dëgg rek ngay nekk damay bëgg ñu xam ne nii Serigne Mor def ba mën a am Serigne Bachirou moom Cheikh Abdoul Khadir mën a am bokk yu baax yi fi teew loolu mooy aw defin te mooy ne ci ak jub nekk ca la nga war a nekk sëñ Bass tëbut rek ñëw ci bis bi ñaata at la ko Serigne Mor woote ànd koog waa Njaañ ba mu nekk lu wóor lu leer di sëñ Tubaay kese sëñ Bachirou door a déplacé wu ñëw fekke si wat jataay bi nga xam ne tey jii loola lam cay wane mooy ku nekk ci Serigne Touba ba Serigne Touba jat nungu tampon ba faaw nga jot ci kon ndaw ñi nan jàngaat ci doxinu Serigne Mor wi doomi soxna du kolu rek naan diwoo ma juri kese boo jëfut la nga war a jëf comme sàmm jur baa kun daan yónni démb jur dana la yilif ndax dana am loo amut te da nga ko toppe njariñul adduna ba tax nga fàtte sa bopp doomi soxna day jàng doomi soxna day liggéey waaye topp internet koo mere xas ko koo mere xulóog moom amul njariñ da ngay fexe ba fa nga dëkk nee naa Serigne Mor keroog am nañu bu nu wootee seen dëkk jigéen ñaay wax seeni doom bu leen dem ndax kuy noggatooy jigéen di wut koo ciy bëgg soxna si jàmbur su fa ñëw nga tàpp ko sa borom kër bi néew fi boo wootee nit ñay lànk am na loolu yombatul ci jamono ji ñu toll loolu nag ku ko xam da nga koy def waaye mënoo bëgg a nekk ci ak jubadi ba nopp bëggul a gëm nit ñi la ñuy lànk boo jàppee ne kenn xamu ko it booy feeñ doo ko yëg bari na ku lay romb ngay dem muy dem man nga ko bañ a faale sax fekk la mu garde ci yow bu ko génne woon adduna génn ci yow te yàqkat yëpp foofu lañ bëgg a jaare tuumaal doomi soxna yi tuumaal yoon wi gàkkal ko loolu mooy seen bëgg-bëgg kon nag ku ca bokk défenseur ngay doon boo xam ne da ngay fexe ba dëgër kën mooy nii Serigne Mor mel nit bu jubut du mën a woote nit bu jubut du mën a jiital ñam àndal tegele ndab la jiitu bu dëngee dara du sotti bopp bu saxaar li saxaar di gudd bu bopp bi jubee tege ci raay bi ña nga des ñëpp topp waaye bu wago yu saxaar gi dëngee it bopp bi bu dëngee wago yu topp ci moom day jaar te ku bëgg a topp egg ci yàlla day seet ku mat mu topp ci moom ndaw ñi mat nañoo dimbale fi ñu toll nii riir nañ ñaara ngi leen di xëccoo ñenn ñi ku leen gëm lañ bëgg ñu ngi topp ndaw ñi ñenn ñi adduna la ñuy wut ñu ngi topp ndaw ñi egg nañ ci di yàq seen pas-pas te sëñ Tuubaa kenn du ko jënde dara lu mu mën a doon sëñ bee ko gën sëñ bee ko ëpp ana buur ya ana ceddo ya ana dammeel ya ana nangam ya ana ndamal ana njaañ gi la ko waroon paataara ngi nii soriwul tey jii bu ñu tuddee sëñ Amar mii tudd sëñ Mbay Jaañ tey ñu ngi sukkal sëtub sëñ Mbay di sukkal doomi sëriñ Amar te ana buur yi démb ya ak ceddo ya ku ci jéblu doo amu cër yëfi sëñ Tuubaa mooy dëgg moo wóor buñ jaawale njariñul adduna ak Serigne Touba Serigne Touba pas-pas la gëm-gëm la lu wér la lu nit di fas ci biir xolam mu nekk lu dëgg nga topp ko te Serigne Touba ku ànd ak moom boo demoon ba yoxamalit Serigne Touba du bàyyi ndax Serigne Touba moom du bàyyi du fàtte du bodde du génnee du bañe du falange la Serigne Moussa Ka wax day jox aji laaj di dimbalee dëkkaaleem du tooñ ku tooñ mu jéggal ngir boroomam di may ku ko bañ di woo ku ko foñ di neexal safoo ku ko soof ku dul kuy mooy boroomam sëñ Touba ki mënta supporter mooy ku mënta jaar ci li yàlla bëgg ku jaar ci li yàlla bëgg yaag sëñ Touba yéen a bokk foo leen jëm kon ndaw ñi ku leen di dajale da nga leen di wax lu leer wootekat yi bari na yëngalkat yi bari na yëngu-yëngu yi bari na fu ne waaye nga fa bëgg a doon ki nga doon te doo ko teg ci aw yoon jàpp ne lu la neex ngay wax ak lu la neex ngay def murit bu ci dëgërut nag des na wiide sa bopp waaye ñi war a defare nañ def li Serigne Mor def ndaw lu ne carte mémoire nga wala carte piche nga
ab piis nag boo ca téléchargé wu dara keneen dana ko jël téléchargé ci leneen di ko manipuler nu ko neex waaye ndaw ñii toog fii tey seen dënn yi seen xol yi sëñ Tuubaa képp a ci nekk te loolu Serigne Mor mi moo ko liggéey noonu la ñuy def ku ne fa nga féete da ngay fexe ba defar fa waaye photo wu di publier génne internet rek ñu naan sën maara boog booy diis ko jantal maa nag day njariñul ab sëriñ wala day ndam da ngay fexee defaree loolu mooy jom fu dara ne nga bëgg faa sukkuta ànde koy tappale du njariñ Serigne Touba nee na woon ñaari xaaji taalibe ngi nii ñenn ñi cosaan boolewu ma ak ñoom muy ndey ak baay ca azal la sama borom boole ma ak ñooñ nee na taalibe yooyu dañuy boole jaamu yàlla na mu ko diglee di bàyyi la muy tere lu ma leen sant ñu jëfe ko naa ko bëggee Serigne Touba nee na ñooñu noppal nañ ma sagal nañ ma noppal nañ ma ndax la ma bëgg ku ni mel nañ ni sagal nañ ma ndax yowmal xiyaam ku la gën ñu gën a baax moo la fa ëpp ndam te ñooñu sama ñooñ la ñuy doon ñeneen ñi pëssief a ma booleeg ñoom pëssief boobu dinaa leen ci yéegal ba ca maqaamay xutba ya ak aqtaab ya pëssief yooyu nag lañ bëgg a dindi léegi da nga dégg ku ne man Sëñ Tuubaa doy na ma waaye lim fi bàyyi moo ma doyut amoo jom amoo ngor Sëñ Tuubaa ku mu doy léppam doy la durriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabiyil Mustafa tajtahidu université bee ci Touba Sëñ Tuubaa bàyyiwu ko fi woon te ba muy ñaan bil Mustafa lii banal xudus madrasatan biha yazulul ada wal jahl wal kamal njaboot gee benn jumaa la fi bàyyi 1927 téeméeri jumaa ak juróom benn fukk ñoo julli ajjuma tey Touba loolu njaboot gee Sëñ Tuubaa lu mu fi bàyyi woon njabootama ko yokk demal bitim réew demal Nantes demal Bordeaux demal États-Unis demal fu ne ci àdduna murid yaa ngi fay déroulé kër Sëñ Tuubaa yi dafa dox lu Sëñ Tuubaa bàyyi woon mi nga yokk kon ku bëgg Serigne Touba loolu ngay xool bu fekkee da ngaa bëgg nag sëñ Mor Diagne wala nga bëgg sëñ Bachirum Cheikh Abdou Khadir ci ne ab Serigne desu ko jàppe businessman ab Serigne desu ko jàppe business sëñ bee ma lijjanti léegi sëñ loolu du jom dara du ca nekk ab taalibe lijjanti sëñ bi sëñ bee ko wax waxaayutu tawxiir waqir sayqaxa wajaxlu sayidan wahab lahu xayraka waqdil xawaaji lahu ma ishta bil basli wal xidma in istata'ta waxi Sëñ Tuubaa la defal sab sëriñ muy sab sang del faj aajoom ci di ko bil basli wal xidma ab murit a war a liggéeyal sëriñ bi moo war a jox sëriñ bi léegi koo dégg sëñ bi war a dimbale bil basli wal xidma la Sëñ Tuubaa wax ab taalibe jox sëñ bi di ko liggéeyal feeg yaa ngi dund yow la war ab mairie bu la defalee lamp ci dëkk defal lay yoon bu la laajee lemp da nga koy joxe nit bu la wonee yàlla bu la laajee di da nga koy joxe nañ bàyyi tappale yi Sëñ Tuubaa yurutub association yurutub kuréel yurutub mouvement léegi la nga dégg na toog muy dox day jeex day gën a dox xaw ma ku sa mbir di jeex mais du Sëñ Tuubaa barakat yi waasi'atun wa baaqiya baqaa mulku di hibati safiya kaddu gu Sëñ Tuubaa wéeru dañ koy màggal ngeer gu Sëñ Tuubaa wéeru dañ koy màggal lu Sëñ Tuubaa masa laal ñu koy màggal kon barkeb Sëriñ Tuubaa day sax te du dellu ginnaaw ndaw ñi nañ delloo si seen xel te xam fi ni jëm te moytu ñu ngeen di gis nit nag bu xamul ku ko yar amul ku ko yar ci mbedd lay jànge mooy ab internet da ngay dégg koy saagaa nga ne noonu ndake lii nii la demee bëgg a def sa bopp gentleman ba grillé amul njëriñ ab taalibe day am ngor Sëñ Tuubaa bu fi bàyyiwutoon sët bu mel ni sëñ Bassirou Abdou Khadir te bàyyi fi ëkk ba ngeer li ñuy wax bu dee dëgg dañoo war a màggal ëkk ga ak ngeer ga ku defal Sëñ Tuubaa lu tax mu def la ni nga mel amul nag kenn wax fii annoncé ne sa maam dogon ko rong moom bis sàngam dana ñaaw ci Sëñ Tuubaa ku ko mën a wax te bu dul woon ak daam dana ñaaw dana taq dana tilim dana bon ku ñeme rek jëlal wax ne sama maam de bu dul woon ak moom yoon wi du dem bu dul woon ak moom Sëñ Tuubaa du am lim am kenn du ko wax kon yëngu bi bari na coow li bari na naxante bi bari na sëñ Mor nag li tax ma mën cee wax sëñ Mor a ngi nii sama xarita awma lu ma koy lijjantiloo sëñ Bass Abdou Khadir man maa waxoon ne ku ko xoos ma ne la xaraas ndax maa ko bëgg amul benn procès bu ma ko mas a wax wala benn dossier wala ma lijjantiloo ko dara ngir adduna sëñ Touba tax ma bëgg ko ku bëgg sëñ Bass Abdou Khadir ngir sëñ Abdou Khadir sëñ Touba nga bëgg ku bëgg ku lay lijjanti nga koppal nag da nga koy wëri kuy def moroom sëñ Bass Abdou Khadir bu fi nekkee ak sa baay moo ko yilif bu fi desee moog yow moo lay yilif boo fi desee yem ak doomam moo lay yilif koo xam ne ba ngay dee lu mu am moo lay yilif boo ko bëggee yab da ngaa ñàkk jom adduna jëru ko ñeneen nag lu leen loolu jaral ba mën a taxaw ñun ñii mu jaral na ko ndax nu buñ mënee dem ba duñ dem ci kenn di la wax suñu yitte Sëñ Tuubaa tax kon nag duñ lekk taraangay Sëñ Tuubaa di ko bàyyeeki noonam waaye lii sëñ Mor def aw layi la ca wu leer nañ waaye sëñ bi sama gaañ la ndax moo ma may nangam sëñ bi gaañ la moo ma lijjantil
nangam sëñ bi gaañ la bu toll moom du am passeport loolu passeport di kayit bi ni lijjanti boo demee sëñ kii sax mu topp toll koo seen ma ngi ca denc bosam fu mu bëgg a dem am na ñu ko yor te amuñu paas am ñu ko yor kenn woowu leen fan jëm amuñu foofu taalibe amuñu fay xarit du ñuy waxtaan bay jàng ba kenn du leen woo kon loo koy doyee ba tax ngay mere kenn kuñ tudd nga ne normal sëñ jiw nga ne li ma ko xamal ba noppi nag am koy gëm liñ xamal sa koog yow nag léegi la ngi di ko ne cette place buñ ko gaaree kenn du yéeg ba noppi naa xanaa sama sëriñ fekk xam na luñ ko gardeel loo xam ne bu génn adduna tukki gis nga bokk yi ak taalibe du yii ñu bëgg a teg ab sëriñ amatul ak sëriñ si dañuy naxaate ku sëñ bi nax sëñ Bachiru Abdul Xaadir boo demee ci toolam ay tool la yor di liggéey boo demee fekk centre boo xam ne day former aw nit ay intellectuel di ànd ak moom nekk ci université jàng du ñuy dof boo demee cay daaraam mu sanc di tabaxi juma di tabaxi jàkka di defari daara ba noppi di sëtub sëriñ Touba jaay lépp sëñ Bachiru Abdul Xaadir kenn du ne daan nangu sama alal baa mu tooñ ma lu ko waaye wax sëñ Touba ji mu nekk a tax te sëñ Touba jaral na ko lu ne sëriñ Touba jaral na ko lu ne kon nag Mbàkke noo ngi lay sant ahonsu billahi mina sheytaani rajim bisimillahi rahmaani rahim ahonsu bi kalimatillahi taamati min sharri ma xalaqa barke borom Touba mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare di leen balax te balax ñëpp di jiital siyaare bi ak ñaan gi sëriñ Bass Abdou Khadir Mbacké ñu ngi koy siyaare bu baax di ko ñaanal suñu mborom bi yàggal ko fi loolu tam ànd ak wér ba yéeneem ci toolub Serigne Touba ñu ngi koy ñaanal yàlla na ko eggale di siyaare mbooloom ñi nga toog si ñi toog si jotaay bi ñëpp rek kilifay diine yi ak kilifay aada yi di siyaare waa ahlu Jaalibatu Maraaxib soppee Serigne Mor Diagne Xaadimul Xaadim kaddu gi nag dañ koy yëkkati jaare ko suñu jëwrin Serigne Mbaye Diagne jëwrini Jaalibatu Maraaxib jox ñu ndigal ñu yëkkati kàddoom sëñ Gana jërëjëf sa biir kàddu de wax dëgg yàlla man de soññu ko war naa ci bu baax te déglu naa la bu baax nag ci li nga wax ndax danga ni Serigne Mor Diagne képp ku jaxasoo moom dalay defar benn suñu ñii di wax ndax am na loo xam si wax dëgg yàlla jomm na di ko def man de jomm naa di ko def ndax Serigne Mor Diagne ku ko tudd buñ lay tudd ba ku la gis naan ana Serigne Mor Diagne war na am beneen façon taxawaay boo war a def war na am loo xam si war nga ko jomm di ko def moo tax ma ne day defare gi nga def moom taxoo la ak moom booy taxaw moom mu lay defar am na jikko ju newoon si ñun dafa dañ te moo ko def si ñun rus nañ waxuma sëriñ bi dañuy fekk ne defarul nekk si tax toog fa barab yoo xam si sëriñ bi dañu fi fekk di am lu ko metti rus nañ ñun man rus naa di ko def kon sëñ bee ko def si ñun kon Serigne Mor Diagne mi ni mu ànd ak ndaw ñi naxu leen wala xasim naxu leen Serigne Touba gi mu leen woon moo nekk te moom la ñëpp gis moo tax bis bii mbooleem koo xam si rek jàpp nga si bis bii xam nañ ko te daayira Jaalibatu Maraaxib fanweeri section la ak ñaar ñi nekk si biir réew mi ak ñi nekk bitim réew ak gox yi wër Njaañ ñëpp dañ say jàpp kenn ku ci nekk indi nga sa teraanga indi nga say xéewal te loo def da nga koy xeeb ngir leen sëñ mi moo ko def si ñun ndax lim leen woon moo tax kon nag bis bii suñu xol sedd na si guy daaw ni meloon ren jii ni mel buñ ko fekk waatee incha allah rabbi dana mel neneen te li ñu sëñ Mor di wax saa su ne ñu ngi koy gis ba mu toogee sa dëkk biir daara ji ay jamono mu ni woon de man Serigne Touba am na lu ma wan muy ñaari ndabi teraanga ba mu ne ñaari ndabi teraanga yi ma Serigne Touba wan gis naa ko ba mu ko waxee ñu bari ñu ngi noo xool ba xam lan mooy ñaari ndabi teraanga ban demee màggalu sëñ Bamba sëñ Amsatu Mbàkke moom Serigne Soyebu moo yénnee ñaari ndabi teraanga jox ko Serigne Mor Diagne ni ko moo ko def ci màggal gi xanaa loolu doy na sëkk te loolu taxul woon ci la tooli Serigne Touba yi feeñe ci la cere yi ñuy defar di ko yóbbu Serigne Touba ci la feeñe kon loolu bokk na ci ñaari ndabi teraanga te loolu taxu koo wax kon képp koo xam si rek bëgg ngaa liggéey Serigne Touba ci tund wii àndal ak Serigne Mor Diagne booy ànd ak moom mu lay wan Serigne Touba te moom moo wax ni ñay may ndam Serigne Touba ëllëg sama mbooloo mi te nii mbokk kon képp ku bokk ci mbooloo mi war ngaa xoolaat sa bopp bari na ñu nekk si mbooloo mi nag di doxin woo xam si ñënguñ sa biir mbooloo ma mooy li nga wax léegi loolu laay dëgg rek kon sëñ Gana jërëjëf suñu xol sedd na suñu xel dal na képp ku jàpp si bis bi xam nañ ko
ak ku amoon yéene jàpp ci bis bi xam nañ ko ñoo ngi ñaan dërëm bu ci waay def taxawaay boo ci def yàlla na ko suñu borom bi nangul te fulal ñu ko dencal ñu ko fu yàq yëgul ñu jariñu àdduna ak alaxira ba suñu liggéey bi ñu liggéey Serigne Touba yàlla nañ ci am ndam yàlla na ñëpp am jàmm yàlla na ñëpp wér yàlla na ñëpp wérle kenn ku ci nekk li nga yóotu li nga bëgg yaa ko xam li ngay mëbët yaa ko xam li nekk sam xel yaa ko xam yàlla na suñu borom bi jiitu defal la li gën ci yow suñu borom bi defal la ko suñu xol sedd na guy sëñ Bass jërëjëf yàlla na sab taxawaay yàgg lool jërë ngeen jëf asalaamualeykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh. aoudu billahi min charri shayaatini fi kulli mawdiin wa fi l awtaani badatu bismillahi qawli wa amal bilhamdi walshukri waltakbiri ajal ثم الصلاة سرمدا مع السلام على الذي أسرى به رب الأنام سيدنا محمد باب الفلاح وآله وصحبه ذوي الصلاح وخير خديمه أحمد الخديم وكل من تبعهم إلى نعيم وبعد ننصرف ونخرج النية من عميق قلبنا بدون المرية موجبه شيخ من الأكابر العلماء العاملين المشهر مني إلى شيخي ووالدي وعمي الشكر والرضا إليه همي اسمه سرين مرجان ولقبه جان كنايته خادم الخديم وهو حاج قد أكمل خامسة الركونا أكرم بمن شارك في الحج هنا أصبح قدما يعلم الصغار قرآن ربنا ويربى الكبار أخرج من بين يديه الجيران ويقرؤون عن ظهر الغيب القرآن وقل لمن قام ويكتبون أعدادهم اقعد ولم يخونا والشيخ دائما مدرس العلوم في جلسة طويلة بلا قيود ولم يرد أي كتب آتية ولم يفر دقائق المعالية لأنه نور العلوم والحديث نور قلبه وطهر الخبيث قد عاين العناء والتعبى لأجلنا فقط وأجر ربا وضاع وقته جدا في التربية تخلية والتربية ولم يزل يعطينا القصائد لكي نكون صادقا مريدا لم يشغل الأصحاب والأجيال ولم يجول لطلب الأموال تلك الزمان حدث فيه السفر في أوروبا وهو مقيم في الحضر أقول فيه نوع من قصاله قد بغي الكثير من نواله هذا الشيخ فضله كالبحر والبحر لا يعلمه غير البر عجبا لمن يتحلل المراتب وهمة العلي اللواتي خاطبا الشيخ مرجان خادم الخديم وحافظ القرآن طارد الرجيم قال ربنا الكريم عمره وزاد رزقه وصحح جسده لأن مكسه إلينا نفعه وعكسه عذنا به يا مانع قف يا عبد الله واسكت وضع قلمك وتعتذر من يرتفع لعجزك وضعفك وحقرك في العروض والبيان لا فضفوك جزى الله ربنا عن شيخ الكبير مديرنا العام دار العالم القبير بجاه أحمد الخديم أحمد وبابي الشيخ صالح ذي الهدى loolu mooy pàcc bu njëkk bi ci des ci woote bi la jëm mooy yaa ma'shara subbaani istajibu li da'wa yaa ma'shara al-muridina istajibu li da'wati cheikh al-kabir cheikh Mor da'awtukum turran li wajhi llahi fastami'u ma'an bi udni xayri falyastajibu lahu in istata'tum la yankiruhu wala yamilu bi dayr da'watuhu laysa yukhalifu abad kitaba rabbina wa sunnati nadir بإذن والدينا وشيخنا عمر في كل ما يفعله أمر جهر من بعد ما استاذن من مولانا شيخ الشيوخ المنتقى البشير ثم الوزير أخيه المؤدب شيخ البشير الشيخ عبد القادر ثم الوزير أخيه المؤدب شيخ البشير الشيخ عبد القادر وشيخه صاحبه رفيقه الأسد الخديم حمزة الكبير إذا نستعد في يومنا العظيم في جميع ما يصلحه بالخير أقلب من الرجس إلى البسيط ولو ببيت وحدة في بحر فكلنا فلنهض فورا لدعوته لا سيما من يسكن جاني ومن جاري ومن تجرأ بالثلاثاء ربي كرها فالأربعاء قط يجيري رزقنا الله وإياكم ثم بما قد تمنوا بحضور الحضرة الباري كيف يا عبد الله مدادك قد نفى وورودك للأمداد عجز وفاقر مقصدنا فيها ظهر النية التي من أعماق قلبي قد تكون تفور لكنني أعجز جدا وأخر في طلابك السادات يا شيخنا مور سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ñu ngi sant yàlla bu baax a baax di jégalu bu baax dañoo mën a wattu wax ji
waaye lii ak seede la rek ci lii sëñ Gana doon wax léegi ndaxte Serigne Mor moom moo ñu njëkk a jël sunu pooj bi teg ci àlloo nañu neel bismi lii lay tekki laahi lii lay tekki kon nag moom moo def lépp ci ñun moo tàmbali ba noppi ci ñun lépp luñ fi def it ci xam-xamam lañ balloo rek ba def loolu nag seedal la rek ci Serigne Mor lii gannaaw bi da docteur fekke waaye yàgg naka jekk ci lii la nekkoon ci la saxoon ñi ngi sant bu baax di gërëm te jéggalu bu baax di jokkal ñàkk jërëjëf bismillahi barke borom Touba أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه سبيل الرضوان والتمكين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته noo ngi ziyaar bokk yi fi teew yépp di leen balu xaq tey baal ñépp ak tey ñaan yàlla subhanahu wa taala yàlla nanu boole jéggal ci barkeb Seex Ahmad Bamba di seede sunu mbégte mu rëy ak sunu xol bu set boo xam ne moom lañuy gunge nuyoo bii nga xam ne moom lañ yëkkati jëme ko ci jëmm ju tedd ju màgg ju sell ju set wecc ju rëy ci nun di Cheikh Mouhamadul Basir ibnu Cheikh Ahmadou Bamba waaye mu ànd ko mbooleem ay bokkam yu ñu nekkal ci jataay bi te kenn ku ci nekk doon jëmmi Cheikh Ahmadou Bamba waaye boo ànd ko ay taalibeem ak i soppeem ak i wëllëreem fekk si nag ak njabootam boo xam ne njabootu sëñ maam Ndiaga Fatim Ndiaye ñoo ci jiitu muy sunu wayjur di sunu sëriñ Amar Diagne xafisahullahu wa raha ak sëriñ Ndiaga Diagne al Muxtaar al imam ak sunu baay sëñ Mor Diagne ak mbooleem njabootu maam Ndiaga Fatim Diagne waaye ñu ànd ko mbooleem bokki Njaañ Njaga yëpp góor ak jigéen mag ak ndaw ñi ci dëkk bi ak ñi ci bitub dëkk bi gan ñi ak dëkk yi xarit yi ak soppe yi ak kóllëre yi fu fi nit mën a jóge xam leen ne Cheikh Mouhamadul Basir teraanga jooju ak jitte jooju ak yëg googu mi ngi egsi na ci yow rawatina nag tund wi nga xam ne ñoo war Njaañ ba jeexal njàmbur gépp ndax xam na taxawaay bi nga xam ne askan wi am nañ ko ci liggéey bii ngeen ànd ak man wóoru na ko ne génn na Njaañ ba àgg fu sore kon ñoom ñëpp ñu ngi ci biir nuyoo bi ñu ngi ci biir cant gi ñu ngi ci biir ngërëm bi nuy jagleel nag ak cant képp koo xamante ne si taxawaayam ci bis bi mate na ko kon Cheikh Mouhamadul Basir yu ñuy yëkkati kaddu siyaare la ak seede ndax fii nu nekk Cheikh Ahmad Bamba lañ fi nekkal te yow yaay ambassadeur Cheikh Ahmad Bamba waxoon naa la ko ne la yow day fu dara Sëriñ Tuubaa nekk war nga koo xam war nga koo xàmmee war nga koo saytu ndax ëllëg yow dañ koy ndax ki la dénk kàddu gi jotuwul fépp waaye ndokk Mbàkke bi ñu ko matee te ma am ci lu ma leer nañ ndax fii nu nekk ruqe na lool yàgg nañ fi lool nekkal fi sëriñ bi waaye keroog bi nga fi ñëwee ba gis fi la nga ko gis yaa waxal sa bopp ne man de li ma gis fii yéene ma woowoon ren ma ñëw waaye fas naa yéene li fi des li fekk maa ngi ko fiy gis dootu leen ma woo maa ñëwal sama bopp kon yow li ñu lay sàmmloo xam nga ko yàlla na yàgg ma lay xamal nag ne wax ji du gudd
waaye mën naa am itam du gàtt ndax sa taxawaay moo toll noonu waaye lii nga nu dénk ñu nekkal la ci nga ñu fekk ñu ci it li mu làmboo moo toll noonu ba tax na bis bii nii amuñu lu mu ci gën a ñor sunu dund maag waa Njaañ gépp nag laa wax ak tund Njaañ ndax mën naa laa wax ne la keroog ba ma la tàggoo bisu màggal si Abdou Khadre fanaan si Njaañ ba ma xëyee lan tàmbali liggéey bii mbokk yi xam nañ ma ba tey jii may wax ak yow jotaay bii bu jeexee ci la ñuy doog a nopp te boobu ba nekk ba nga ni saa bu mu xëyee ci ay jëf lañ xëy loo xam ne luy jariñ jaami yàlla yi la te di leen dimbali ñu di ko def ngir yàlla ak jëmmi Sëriñ Tuubaa képp te dara waruñu ci bu ñu neexoon def nañ ñëpp nekk ci suñu bopp du ñu wàññi dara waaye xam na ne Sëriñ Tuubaa waajaluñu woon ngir loolu kon soo ñëwee naa la ko seedeel ba nga xam ne li nga ànd ak ñun du ay caaxaan waaye ñu li tax ñu ñemee ànd ak yow dañoo xam fi ñu jëm xam yow fi nga jëm yàlla nañu fa àgg ñun ñëpp barkeb Sëriñ Tuubaa Mbàkke ndax li njëkk a def mooy setal dëkk bi ànd ci ak monsieur le maire ak équipe am di njëkk nag sant waa Sonacet ndax man mii maa ànd ak Issa Gueye mii lëkkaloog monsieur le maire mu bind ab bataaxel ma dem ñu dem ba toog ak Mass Thiam mu boole ñu nekk action Wade ñu wax leen soxlay dëkk bi yëpp ñu jël ci engagement yi mat sëkk ne ñun nu ngeen ko bëggee dana ko defee noonu ba defee ko noo xam ne mosuñ koo def ba ma génne laa woo monsieur le maire mu ne barke démb dalal naa équipe bi nekk lu ko ca saasa lan daal di lëkkaloog moom moom ñu dox ci jéego yu mat sëkk ba bis boobu ma wax ba accès camion yi ñu yebale ak peel yi juróom benn fan def nañ ko ne ñu lu fi dëkk bi sëtu duñ génn lu fi ab sën lu fiy garab def nañ ci ba defee loo xam ne sax bokkutoon seen liggéey te loolu lépp askan wi dañ koo soxla kon suñ ñu ko defee ñu engagé woo ko te Sëriñ Tuubaa tax soo ñëwee daan la ko xamal xam na seen barke mi ngi ñuy topp ba dara jafewuñ loola ba ñu ci jógee waa service d'hygiène lañ ñu yebalal dëkk bépp pompal nañ ñu ko ci liquide guddi gi pompal nañu ko ab poudre te kenn ku ne xam ne nawet lañ nekk yooyu day sonal nit ñi te am na ci ñoo xam ne amuñu ay pexe kon loolu ku leen ko defalal te jubli ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa yaa ngi liggéeyal Sëriñ Tuubaa ndax suñu doon jariñ jaam yàlla yi képp la fi nekk allahu yansuru nii wal xalqu tabbahu nii li ànd nii kuntu sa nafin bi laa darari kon loolu mooy taxawaayu mbooloo mi ba nu jógee ci loolu yi wut nañ ay garab yoo xam ne garab bi fruitier diggante mango ak lingom ak yu mel noonu dëmbat ko ci biir kër yi ab lim ak dëkk yi wër Njaay te des na 700 yoo xam ne war na def reboisement ci place publique bañ ko jàppee ma gis sa déclaration bi si mu taxaat defal ne ndokk ñu am nañ tawfiix ndax bu ma lépp lu ñu def dañ ko reyee Touba kon xamal ne fii ñu nekk ñu ngi la fi nekkal fas yéene lu ngeen def ñu def ko fi benn nopp lañ am sëñ Bamba lañ ko jox jeex na ba loola jeexee nag bis bii lañ dëgmal jox ko addi sëñ Touba suñu alal du ko fekk suñu waxtu du ko fekk suñu kattan du ko fekk ñii ñuy déglu xam nañ ndax seen bët teg ñii ma àndal it xam naa leen xam nañu ñu am jom nañu ñu sëñ Touba jaral lañu mbooleem dëkk yi war Njaañ tey jii mën naa wax njàmbur gépp sëñ Bass ñoo teew fi waa njàmbur ak ñoo waa sopp sa teewaay ci bis bii ak a taaral suñu bis bi ak koo jëmmal ak ñoo koy taqanti waaye gannaaw mënuñu ko am ñaar yoon ci at mi waxtu wi moom nag ñu ci dimbali rek xam nañ sa xataay xam nañ sa ñàkk jot ndax du ay dof waaye dañ ko mënta ñàkk ndax nit ki lu koy dundal te at mi benn yoon dong la ko ci mën a am xam ngeen su ko ñàkkee dana tumurànk ñun Sëriñ Tuubaa képp la ñuy wéttali ko wul leneen kon Mbàkke wax naa la ne bis bii sa jataay bii sab cër la ndax bañ koy def Ahmadu rek lañ ci doon def di ko ci yëg di ko ci dund mu di fekk si nag bu wér a wér boo xam ne làmbatuwuñ ko waaye ba ma soxlaa nag mu indil ma seede yow la ma booleel waaye bi nga ñëwee bu doon am mbubu la danga ko dalaa jot sëkk ëppul yeesu te
te lu mu gën di yàgg da nga gën a xam ne kàddu sëñ Mor Diagne ngi dëgg bàyyi nañ la xel lool. mu am nag jëf joo xam ne action sociale la bu am solo boo xam ne mbooloo mi porte nañ ko ci sànq nuyoo naa la ak maire Mbéjéen mu nekk président Croix-Rouge bu Louga am benn jotaay bu ñu doon amal boo xam ne pour njariñ ni ngi def ba jëriñ askan wi képp la ma séqoon ko ay partenaires moom am ko ci xam invité ko ba mu ñëwee ba gis ko la nga ne yow de li ngay liggéeyal nit askan wi naa la ci jàppale sa bis bi de diggante bi xat na waaye naa fexe ba nga wut fanweeri nit naa leen defal formation wutal leen diplôme d'état te gratuit laa koy def na ko formation accélérée alxames ci minuit la examen yi jeex 29 lañu amoon 24 ya at me nañ ma ne ko yow moom bu bis ba len dong laa la mën a njukkale nga toog ci kanamu Cheikh Mouhamadou Basir mi nga xam ne moom la ma sëñ Tuubaa booleel muy seedal liggéey bii ma wan la ko wan ko jëf ji mu lëkkaloo ko ak monsieur le maire lëkkaloo ko ak équipe sëñ bi coono ci daj man xam naa ko waaye na leen sëñ Tuubaa fay ndax fii laaj nee na sëñ Tuubaa murid yi dong la am murid yi sëñ Tuubaa dong la ñu am looy defal sëñ Tuubaa murid yi lay fay waaye looy def ci murid yi sëñ Tuubaa lay fay moom nag def na ci murid yi li ci ëpp sama ñëpp sama njaboot lañ waaye mën naa li ci ëpp ay dongay daara la ndax kenn ku ñu xam ne dongay daara dañuy soxla wér-gu-yaram mooy Thierno Dieng mii jógal taxaw ana monsieur le maire ana élèves yi at mi génn ma ci benn ku fi gën a jege ah sëñ Abdou Khadre waaw ñu ngi noonu sama rakk bi suñu ama tudd sa waajur moo jël premier waaw sëñ Abdou Khadre Diagne loolu moom dinañ tafir la ci bés bi fi mu toll nii li sa xaal mooy wax foofu ana moom waaw ab bis day matul bis isa day matul bis ndax li lépp sa ndam la bu ñu fi nekkoon yeefus boo fi ñëwee doo si bi kon bu ñu fi nekk farlu ba nga ñëw ñu mën nga awoon ay résultat Mbàkke danañ jël suñu temps wax la ko danañu ko jéggal nag suñu noppee nag nga ñaanal mbooloo ñëpp ñëwee ko nag dama ko wax sëñ Gànna ne ko jotaay bi ba bëgg benn lay doon ñun politique ñu campagne ñu liggéeyal seen Bàmba la ñuy def jotaay bii nii daje seede suñu toog ñibbi képp lañ ci liñ jublu kon soo ñëwee ba toog laata ngay ñëw dañoo génn gamaat bee ngay seen ñetti téeméer ak fukk ak ñett ñoo fi nekk man la yëkkati leen Mawahib ndax ci suba ba léegi ay kuréel ñu ngi yëkkati ku jëkk kenn bi ma ne li ñuy xaaral sëñ bi mooy jëy sun bi nañ yëkkati Mawahib bu Mawahib daanu sëñ bi jël ndax bëgg mu dara àdduna ñu dugal ko su suñu jox ko micro bi ñu war a wax jotaay bi tas amul leneen lii képp lañ ci jublu wutuñ ci jërëjëf kenn nag mbooloo mi xam nañ dégg loolu mooy dëgg la ci toppaat mooy bisu tey bii indi nañ fi ay médecins yoo xam ne médecine générale la demal si yaara sëñ te jox ko diplôme mu ñaan consulté nañ fi 300 personnes yoo xam ne kenn ku ne seet nan la jox la garab addiyee Sëriñ Tuubaa personnes yoo xam ne kenn ku ne xool nañ la jox la garab def ko addiyee Sëriñ Tuubaa andi fi ophtalmo yoo xam ne bët yi lañuy xool 200 personnes xool nañ leen ku ci laaj ay weer yoo xam ne fi 200 weer yoo xam ne weer yi ñett jox nañ 75 000 te am na ñoo xam ne weer yooyu boo ñu ko joxutoon mën na dund lu yàgg duñ ko am kon ñu yombalal leen ko addiyee Sëriñ Tuubaa lañ ko def loolu nag mooy li nga xam ne mooy bis bi mooy yëngu yi kon man naa nga lay xamal ne sunu wayjur yi nekk ci sunu kanam mat nañ ñu ay wayjur mat nañ ñu ay sëriñ mat nañ ñu kilifa ndax fii lañ juddoo fii lañ màgge fii lañ yaroo mosuy wut ci kenn dara fii ñu toog ñëwuñu kenn ci lenn kon ñoom gàcce ngàllaam te sëñ Bay Jaxate nee na woon ku dox sa digg ak lu bon sa sanga xas na la raw dootoo ko si da ko jot kon ñoom seen pënd duñ ko gis yàlla ñu fi yàgg tugal kon Mbàkke sa toogaay bii insha allah dana yàgg dana woyof dana yomb amuñu solo waaye lu mën dana ko ñaan yàlla
ndax dañoo xam sa njariñ te damay wax ne Cheikh Bass day li arab naan walaysa al xabaru kal xiyaane ku koy séen billaahi bu doon téeméer la juróom ngay xam ci moom waaye saa boo ko mosee da nga xam ne ku am solo ngi nii sëñ Tuubaa di doxul dara wax naa ko li ma neex ci yow man sëñ Tuubaa képp ma ñor te moom képp laa gis ci moom kon nag sëñ Bass yàlla na la ca teg suñ xol seet na ci yëpp képp koo xam ne daal suñ bis bii teew nga ci mbaa nga jàpp ak foo ci mën a jàpp ak noo ci mën a jàpp foo bàyyi ko maa ngi koy seedal sëñ Bass mii mu seedal ko sëñ Muntaxa mu seedal ko sëñ Tuubaa mu seedal ko Rasulullah mu seedal ko yàlla ba bu mu toogaatee fii ñu xam ne fii de ndimbalal sëñ Tuubaa wàcc na ba daj kàpp ñëpp ñuy sant itam agence de sécurité yi ngay jàkkaarloo bañ tàmbalee bés bi ñoom ñoo ànd dama lay wax seen commandant ci jëwriñ ñi la bokk moo may woo naan ma sëñ bi seen bis bi def leen nii te moom naa xaar rek ba bis ñoom ñu woo ko man dama ne liggéeyal sëñ Tuubaa kuy xaar ñu la cay woo boo ñëwee doo ci tekk dara Ahmadou dañ koy yëg xam ne lii dëgg la ma tekki sama loxo ndax ku ci teg day dem ku tugul day dem ku bëgg a dem ne suñu Tuubaa dana yóbbaale commandant mii moom comme fu mu jëm waaye day yokk ndax daaw ba bis bi jàllee maa ko fekk biram di ko njukkal mu ne ma sëñ war seen bis bii day yéen xamu leen dayo bi ndax man bi nga fi jógee autorité yi ku ma woo mu ne ma yëgoo ma ne ko man nag dama ko defal bis bu may woote ñun dañoo liggéey sëñ Bamba rek ba bis bi ñëw ñu di la yee sant sëñ Bamba dem suñu yoon daa màgg ba toog ñu jaaxal ma rek waaye wutuñ ci dara moo mel nag waaye dama demee noonu kon kii xelal na ma ba waxtu wa jotee itam ñoom ñii maire Guettardo maire Loro maire Njaañ ak ñëpp jël seen bagage sëñ Tuubaa moo mel noonu boo koy wut kenn du la xam mais soo ko amee ñëpp la wut a xam kon Mbàkke lu gën a dëgg sama am amul lii seen gànna message la wax dama ko wax dama ne sëñ Tuubaa ni alxuraan wéree ni la liggéeyal sëñ Tuubaa wéree ñii ma àndal xam nañ ci dara duñ sonn duñ tay sëñ Bamba ndax sëñ Tuubaa bañ ko tàmbalee liggéey léegi téeméeri at du téeméeri weer de histoire bi ñett léegul ku demoon sëñ Tuubaa liggéey ko del ci ay bokkam yées ko te histoire moom gis dong lay liggéey kon Mbàkke dëgg la man leen nag Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam lu yàlla am moom la ko jox waaye nuñ amuñ soxla ci moom ndax dafa ñëw wutal bunt loolu nag nit ay dégg wax ndax forage bee mooy may ndox njaañ waaye ku ci soxla sa robinet ngay ubbi ji nag kon ku ne sama robinet may may ndox bu ñu xam ne daa fàtte forage ba déedéet ñun sëñ Bamba moo ñuy jox te ni sëñ Tuubaa di sëñ Tuubaa fan teg yonent bi ak li liggéey yonent bi ñun foofu lañ war a teg li ñuy liggéey sëñ Tuubaa kon damaa bañ a guddal waaye ndax xam naa coono ba sëñ bi toggal ndax wax na ma ko waaye mbégte murit moo ma jàpp action maire bu Guettardo dama nga nale li ma seede xam na ko moom la moom maire booraloon li ñu war ci taxawaay def nañ yaay sama jëwriñ boo ñëwee dinaa la ko seede dama bëgg xam ne sa njaboot laa waaye ñi ma dëkkal seetaanuñ ma ci dara kon Mbàkke say ñaan bu ñu bàyyi ci dara boole maag ñëpp ñaan ko ndax man kot mënuma tus tey jii dëkk bi quartier bu ci nekk lam togg ci ñam andi ko wallaahi defar na bis dama mujj yéemu maa ngi koy wax sëñ Amar sama waajur dégg bi mu ñëwee seet si barab bi ma ne ko dañ wax ne sëñ Tuubaa ku ko defal loo man mu fay la loo mënut ku ko defal loo mën mu fay la loo jomb man sama bopp laa ko xamee ndax ba may jaayanteel moom naan ko man du ma jomb laa bëgg sëñ Bamba moo tax du ma ci def lu ma man mat na fukki at ak juróom waaye dinaa ko lii moo bett tey ji moom jomb na ma kon dinaa la ko seedeel alxaqu xaqun wala yanqalibu baatilan jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf léegi nag daaw da nga maa soññ ndax dama wax ne man waa kër borom Touba xaw ma lu ma leen mën a terale lu dul alxuraan mbaa xasida nga ñëw fi ma ànd ak taalibe ñu wut ab kaamilu sëñ daal son bu sonn ca lool defe moom rafet defe ne def na nam njàmbaar ba ko ne sut na ma naan xanaa kaamilu bu loxo la ak ma rus waaye man dénd boo ñëwee na kaamilu bu loxo kaamilu bu loxo baa ngi fukki sëñ daara ak ñett fukki sëñ daara ak ñett mi ngi ci dëkk bi damaa xool positif mag ña damaa bàyyi ba weeru Ramadan tero ma waxtaan ak ñoom man leen kaamil laa bëgg boo xam ne sëñ Bass Abdou Khadre ko defal addiya waaji la ko suñu bisu sëñ Bamba weer wi feeñ na balaa weer wi feeñam naa jot kaamil une semaine lañu am jox ma ko juróom-ñett fan wallahi nga xam ne kon ñi ma àndal ñoo man bind ko maas ko tomb ko rëdd ko topp ko
jox ma ko ma defal ko jëfal denc ko di la xaar nag alxuraan buñ ko joxee dootuñ ko teg dara ëddee ji moom mooy kaamil bii lii nag maag mbooloo mi ma àndal ñoo ko def teraanga ak barkeel sëñ Bamba xus la dañoo bëgg xus bismillah defal ma ko saahir moom ak bismillah kon nag sëñ Amar liggéey baa ngi noonu nañ waajalaat déwén nag sëñ Bass ñëwaat fekkaat ñu fii ñëpp teg seen bët ci teraanga sëñ Bamba ji fi ñëw jërë ngeen jëf sant naa ñëpp góor ak jigéen mag ak ndaw fu fi waaye mën a jóge ñu jóge këfri nag sëñ Abib Thiam borom bis beeg ñu jóge Ndakaar ak Cheikh Abibou Seck ak ila axir yi ñëpp sant naa leen ndax damaa bëgg tey bu noppee fii bu sëñ Bass génne ñu ànd ak moom génn wax ja jeex kon sëñ bi daas nañ suy nopp gën a déglu bokk na ci baatu na bis bi liñ koy fornement gudd xasida saa bu jant bi soo dama ne leen dañ ko def gudd goo xam ne day jàng xasida ba minuit sëñ am sëñ soy moo koy jiite ndax bañ koy sax ci Tuubaa maa moom ñoo ko àndal parce que sëñ soy bu jëlee këram yóbbu ko foofu bu fekk na ko sëñ ma jaay maa doon jiite gudd xasida guddi aji moom boobu ba ma ñëwee Njaay mënoo sos ko ma gis ñi muy def di ko dëggal sëñ Tuubaa te waa Njaay moom bokk ci bëgguma am ñaari bis sëñ Bass suñ seexam si dàkkim teew na fi ñoo ñëpp nag xamal ne yow lañuy xalal fa yoon waaye tey mooy bis bi sa bis la yaa ko moom sëñ Bass yàlla nañ fi yàgg tëgër maa ngi jéggu nag ci guddal gi la Seydina Muusaa waxoon suñu borom rek dama ko laajee benn mu toon ko ñett bànneexu gam noonu bànneexu ci wax ja daa waxoon jotaay bi moom boo ko amatee déwén la waaleykum salaam wa rahmatulahi taala wa barakatu sëñ Gànnay wax léegi am na kàddu yu mu yëkkati mooy maa ko bëggal sama bopp waaye du ma ko def loo intervention sëñ bi wërta def intervention ab sëriñ kenn du ko def loo intervention ndax ab murit moo wërta def lu intervention di am su fekkee mel nga di nga war a mel ab sëriñ kenn du ko def sëriñu business di ko lijjantiloo ab sëriñ yàlla ngay xool ci moom di xool sëriñ Tuubaa ci moom la ca des yaa ko war a lijjantil sa bopp adduna ku fi nekk te yaafusoo war ngaa mën a lijjanti sa bopp ndax li ngay lijjantiloo sa sëriñ bi na ngay yore sa kër bokku ci kon nag war ngaa mën a am responsabilité bu toll ne sa lijjantil sa adduna te bàyyee sëñ bi nag sa diggante ak boromam subhanahu wa taala sëriñ Basiiru nag foofu la ne Njaañ du dëkk bu gàtt fan gëtt bu yàgg la ca dëkki cosaan yi la bokk ndax dëkk bu ko jiitu ci yoonu murit amut ndax bi yàlla dogalee sëriñ bi jógee Poroxaan muy way juróom sëñ Mbàkke Mor Anta Sali sëriñ Touba booba amagul ñaar fukki at ba mu fa jógee ñu andi ko fii ci Pataar Njaañ gii la sëñ Touba daan julli seet te booba ndaw la taaw sëriñ Mbàkke Mor Anta Sali bokk ak maam Cheikh Anta ndey ak baay di sëñ Mbàkke Anta mi ngi ñu denc ci armée li Njaañ yi ak ñeneen kon Njaañ yàgg na ak sëriñ Touba te ñooñu de boone bi fi sëñ Touba di ñëw seen maam la fi fekkoon waaye booba seen maam amagut junniy nit wala téeméeri nit yu mën a ànd ak moom tey sëñ Moor boo mënee dajale lu man ñetti junniy nit tundi Njaañ wépp daje la sëñ Touba waxoon ak sa maam ak la sëñ Touba doon seet si Njaañ ak la sa maam téye woon sëñ Touba xam ne tey ji dëgg la loolu moo feeñ tey moo tax sëñ Touba fekk si la sëriñ Basiiru du alal am na jataay bu ma ko waxoon na leen képp koo dégg mu yor aw làmmiñam di ci teg dara ci sëñ Basiiru defal na ko lu ko baayam defalut defal baayam lu sa maam defalut sëñ Basiiru day teral nit teral baayam ba noppi bàyyee leen akub deram loolu nag jikkoy sang la ab sëriñ akub sang daa bokkul ab sëriñ moom gànn mee sax mën na ko doon waaye càng de moom jikko la moom xam ku la bañ nga koy woo di neexal xam ku yàq sa der ngay fab sa alal di ko jox xam koo xam ne lii mu ñëw fi yow daa ñàkk pexe waaye bu sañoon di ko fi fekk mënee su koo xàmmee ci sa kanam gi nag ak ki nga xam ne yaa ko gënal àdduna ak alaaxira waaye ako xàmmee bu jëf jotee day am ñoo xam ne dana ko wóor ne alal la ko andi ci seen kër ñooñee yow mi sopp andi ci seen kër boo gaawee gis sa bopp da ngaan sëñ Bass damaa bañ fekk na daa xam ne alal andiwu la fi
kii moo ko fi indi te sëñ Touba kenn du sooy ci moom nag ki fi alal indi da koo war a am sëñ Basiru daf ko koy jox ki daraja indi ci sëñ Basiru daf koo war a jox waaye ki nga xam ne yàlla képp ko booleeg moom billaahi buy dem ci jataayi yàlla yi da nga xam ne xam na la sëñ Gana mee doon wax léegi nii sëñ Basiru mosu ko woo ci benn daje bu dut bëpp sëñ Touba xam na ne sëñ Touba ko booleeg moom waaye am na ñoo xam ne bu doon dem ci yeneen jataay yu dut sëñ Touba dana leen fa yóbbu waaye jataay yi sëñ Touba yi nag duñ fa teg seen tànk loolu moo tax délégation bii su waañ njaañ xamoon na délégation bi toll danaan sëñ Bas toogal te yebal délégation bi doy na ndax day ëpp mu ne bu àndoon ak njabootu sëñ Abdou Khadir mu doy sëkk waaye toujours day seetlu mission bi muy dox ndax échec du ci am yoralu ko sëñ Abdou Khadir sëriñ Touba la ko yoral sëñ Muntaxa du xalifab sëñ Basiiru xalifab sëñ Touba la sëñ Touba xajul ci kër sëñ Muntaxa ba muy doon sëñ Muntaxa keroog bi mu doonee sëñ Basiiru xam na ne sëñ Basiiru du moroomum sëñ Touba sëñ Muntaxa waaye guddi gi sëñ Touba fanaansee ci moom xam na ne sëñ Touba du moroomum sëñ Basiiru kon sëñ Touba la doon sëñ Basiiru nag yor kàddu sëriñ Touba ak tànki sëñ Touba ba muy jóg du tànn délégation xarit du tànn délégation mbokk day tànn délégation boo xam ne bu sëñ Touba doon jëg ñooñ lay tànn ñii mu àndal amu ci kenn ku sa maam tëkkutoon ak laxasaay topp ci ginnaaw sëñ Touba ba sëñ Touba boole koog mbooloo ñooy yoon wi kenn du jub taalibe waaye xam na ne tànki sëñ Touba lay dox moo tax Serigne Moustapha mii moo jiite délégation bi dafay jiitu waaye bu ko sëñ Bassirou woon yónni ko danaan ko toogal li mu koy mag bàyyi la koy xoolee def ko sëriñam benn baat laa njëkk a dégg ci moom mooy wax naa Serigne Baara te moo dañ doon waxtaan mu ne ma wax naa sëñ Baara sama wayjur de te mi ngi dund ne ko bu fekkee ne yàlla moo ma bind te xam na ma sama xel def naa ci wuutu la sa ginnaaw yàlla naa la jiitu kon loolu yaakaar naa lu am solo la kon kooku xoolutoon donnu baayam ñu fekk ko ci jataay bi ñëw kilifaam fekk ko fi sëñ Bassirou du yàqoo ci moom sëriñ Mahmoudan moom Cheikh Mamadou Mourtada ngi nii ba mu ko séenee daa jóg na ko da ngay toog fii waaye ñoom seeni teggin ak seen worma dañuy jàngale àdduna sëñ Mahmoudan man ko ne ko toogaay yi benn la ca bu ma toogee ci suuf ca fauteuil ba danaa la mën a may yow ginnaaw yow la sëriñ bi yebal ndax moom it sëñ Muntaxa rek lay xool ci moom sëñ Touba lay xool ci moom jàppe wuñ ko rak liñ ko jàppe mooy sëriñ Touba moo ko yebal ci ñoom ñu di ko xoolee bëtub sëñ Touba bi kon ginnaaw yàqoo wut ci ñoom wurtoo yàqoo ci nun dongo yi te li sëñ Gana wax man na cee bàyyi xel de amu ci kenn ñun ñii koo xam ne gis nga sëñ Touba genn wàll gi moom seen bàyyi gisu ko te liggéeyaluñ ko it te bëgg nay murit lañ ñun liggéeyaluñ sëñ Touba ba noppi nangu wuñoo liggéeyal ñi fi sëñ Touba bàyyi fu ñuy jëlee ngërëm ci caaxaan rek la ñuy dox yow gisoo sëñ Touba ba liggéeyal ko ñii fi sëñ Touba bàyyi nga lànk bañ leen a liggéeyal ba noppi naan sëñ Touba sama sëriñ da nga koo joti étage bii mën nga cee dem ci jaaroo ci escalier bi baa nga jaar ci ascenseur bi ay caaxaan ci la ñu nekk gis nga egg ñii koy woote départ guñ maa ngi jégalu bu baax ci waxin wi waaye sëñ Ndiassé na nga bind li ma la wax yegg mooy li gën a jafe ci àdduna gis nga dugub mii ñu bay muy cere ñu defar ko biñ koy bay ca tool ya di ko ji bi nga jëlee ci leget gi fepp ci dugub bi di ko sànni ca tooba ga am na fepp wu agul ca tooba ga bi nga ko suulee ba mu sax ba génn am na ca fepp wu génnul ndax daa nëb bi mu génnee nga di ko bay am na ci yoo xam ne yaa ko daggal sa bopp ngir wàññi ko pourtant ñoo ñëpp àgg lañ bëggoon ba nga ko bàyyee ba mu ñor nga di ko góob am na woo bàyyi kii taat wa yaa ngi ko bàyyi ci taat dugub ba ay pepp la def bi nga ko góobee ba yóbbu ko ci kër gi ci sàq mi bi nga koy bojj am na yu def ci suuf bi nga ko bojjee ba noppi andi ko ci kër gi di ko def cere bi nga ko mooñee ba noppi am na lu des ca leget ga bi nga ko tayee am na lu des ca inde ba bi nga koy lekk ba na feneen àgg na bi nga galax ni ko am na fepp bu génn moo ne ñoo ñëpp àgg lañ bëggoon de waaye àgg yombut Sëriñ Tuubaa moo mën a àggali nit buñ leen xeebee ñoom ñii waat naa ci yàlla ne duñ jëriñ ci Sëñ Tuubaa ndax ñoom la fi Sëñ Tuubaa bàyyi ñun yoruñu dereeti Sëñ Tuubaa parce que ñu boolee Sëñ Tuubaa ñoom ñu yor dereeti Sëñ Tuubaa ba noppi jaayante na ñun
loolu ku leen bëgg a yeb da ngaa ñàkk jom. beneen bi ci topp mbooloo mu toll nii bu leen sëñ Mor képp mënee génne njaañ yow nga am fitu toog njaañ naan damay tappaas benn sëtub sëñ Tuubaa ñii buñ génnoon xañun ci yow kon tooñ gi ñàkk jom rek la waaye nag noonu rek la mën a demee ñi seeni maam bañoon démb rek ñoom la seeni sët di bañ ba tey as gor nag saa yu dajeeg nit fi barab kooko màggandoog moom mbaa mu màggandoog baayam mu ëppale la ci àdduna ëppale mbooloo su jógee mbooloo topp ko boo ko iñaanee da ngay jéem a yàq ab deram waaye noonu ngay def nag ba jógee fii mu bàyyi fi doomam ñëw yëlif la rek moo tax nii ma wax nii sëriñ bi sëriñ Moustapha la fi fekk ak sëriñ Mahmoudan waaye ànd na ak sëriñ Modou Rokhaya Mbacké bokk ci njabootuk sëriñ Bassirou di jëwriñ ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha di doomam sëriñ Saliou Mbacké moom sëriñ Modou moom sëriñ Abdoul Khadir moom it di doomam bokk ci délégation sëriñ Moustapha Fall moom sëriñ Cheikh Fall Baye Góor moom sëriñ Modou Moustapha Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall sëriñ Modou Mbacké Sy moom sëriñ Moustapha Sy moom sëriñ Malick Bassine Sy sëriñ Khadim Diouf moom sëriñ Modou Diouf moom sëriñ Aliou Diouf Lambaye sëriñ Djili Ñang moom sëriñ Khadim Ñang njabootu sëriñ Fallilou di néegum ndeyam di doomi sëriñ moom sëriñ Afe Ñang mi ngi noonu sëriñ Thierno Ñaan moom sëriñ Ibrahima Ñaan baayam sëñ Touba xëy na bis ci njaareem ne ku joggi ci tànku Ibra Ñaan ñu jéggal la sëriñ Abdou Lahad la tërbiyewu ànd ak sëriñ Cheikh Bàcc Diop moom sëñ Mbàkke Diop Kalsaan moom sëñ Ibrahima Diop Almashari ànd ak sëriñ Jili Njaay di sëtub sëriñ Malick Bassine Sy di dongab sëriñ Mourtala bu sëñ Touba sëñ Mourtala yaral boppam ànd ak sëriñ Alhaaji Dieng moom Cheikh Abdoul Khadir wala moom Cheikh Mahamadoul Bachir kon yaakaar naa ne tànnal na la délégation boo xam ne composé ko ci yoonu murit nee ma kër sàngam moo des délégation aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mu ne bokki jullit yi ak bokki taalibe yi nee na mi ngi leen di nuyu bu baax a baax nee na xam na ne nag wax ji du gudd ndax jataay bi dafa yàgg te li fi matoon a wax lépp ñi ko jiitu leeral nañ ko li ci doon ay soññee sëñ Gana Messere soññee na ko li ci des ci taalibe it sëñ Mor leeral na ko kon mi ngi nuyu ñi fi teew ñépp di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi fiy jëmmi Serigne Touba sunu borom yàggal ko fi lool dolli kàttanam akuk wéram ba li mu bëgg a liggéeyal Serigne Touba lépp mu def ko nam ko bëgge ci barkeb Serigne Touba nee na mi ngi nuyu bokk taalibe yi fi teew di jiital nag ci siyaare bi Serigne Mahmoudan moom Cheikh Mouhamadou Mourtada mi nga xam ne bàyyi ko na Louga ñëw fi ngir barkeelal leen bis bi di ci teg nag Cheikh Mouhamadou Moustapha mu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara nga xam ne ñëwoon na fi ci ngoon waaye yàlla def nag mu xaar ko ba mu ñëw mooy liñ doon seere léegi ci moom ci seen diggante ñoom ñaar ndax népp lu ko xam ne Alaaji Bara jàppe woon na ko sëñ Basiiru sëñ Moustapha mii jàppe na ko lu ëpp loola ci biir nag ak ci biti deselu ci dara bi fi Cheikh Mouhamadou Lamine Bara di nekk léegi rek la fa ñëw di ñëw la fa nit di ñëw ku ñuy wax Babacar Ngom di ko fàttali na ko bi ko sëriñ Basiiru mii di yóbbu ci Cheikh Mouhamadou Lamine Bara booba mook Cheikh Mouhamadou Moustapha mii ñoo fa nekkoon saa su ma saa agsi
ci sëñ Baara mu woo ko wala mu soxla ko bu agsee li muy njëkk a def mooy day génne ñëpp nee ba tëj bunt ya taxaw ci bunt bi ba mu àggaleeg sëriñ bi kaneen doo ko duggaat ci biir nee ba nee na noonee la ko defee ba ne fi sëñ Baara bàyyi ko te mësu ko soppi benn yoon ginnaawam itam bët ba nga xam ne moom la ko sëñ Baara daan xool bu doon benn moom nee na ñaari bët yi la koy xoolee kon nee na mi ngi leen di seereel ak cantam ci moom goo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yam nag nee na daal mi ngi koy ñaanal ci barkeb Serigne Touba bi ak barkeb maamam yàlla na la sun borom dëgëral ndax jàmbaar nga de ndax nee na wóor na ko ne li sëñ Touba bëggoon bëgg ñu nekkal ko ci dëkk bi yow mii bokk nga ci ñi ci jiitu ci jariñ taalibe yi te muñ seeni bang-bang di sonn ci seeni yitte kon nag njariñul mbindeef yi rek nga tàmbalee nag nuyoo bi di ko tàmbalee nag ci sëñ Amar moom mi nga xam ne nag mooy sa kilifa lu yàlla def itam mu toqi la ci ak taalibe yar la jàngal la ba yàlla melal la nii mu la melal yàlla it defoon mu jaxasoom ak kilifa yu mag ñu baax ñu baax ñoom mooy ñii seen kilifa ya ñu ràññee woon ko ndax fii di Njaañ day dëkkub cosaan xam ngeen ne li fi sëñ Touba jaar am na ñu wax ne sax jullit àjjuma fii la ko njëkk a defee kon loolu histoire la kon sëñ Mor ñu ngi lay nuyu bu baax di la sant di la gërëm ci jëf ju rëy ji nga xam ne sëñ Touba nga koy jëfal te Pastef képp nag lal ko sëriñ Touba nag lépp loo yëkkati jëme ko ci moom te Pastefu kese lal ko te Pastefu kese lal ko dara tàbbiwu ci day yomb te kanam rek lay jëm nee na bi mu fi tàmbalee ñëw ba nëgën it Pastef bi mu fi fekkoon ak yitte ji mu fi fekkoon loolu rek la fi fekkaat tey dara soppeeku wu ci moo tax léegi bi ñuy wax ne kàddug Serigne Touba lay waxe cantug Serigne Touba ngay woote waaye politico dajale woon nit ñi ngir àdduna dalaa wax ne kon yow mii da nga mën a xaritoog sëñ Moustapha loola nag mi ngi la ciy gën a soññ bu baax ndax loolu képp mooy li am solo ndax jamono ji nit ñi dañoo dem ba jaxase lu bari lu bokkut te loolu moo àdduna ànd waaye li am solo nag la sëñ Touba waxoon saa su ngeen demee ba melaw àdduna bëgg leen a génne ci yàlla ak yonent bi ne bu boobaa na ngeen ca delloo seen bopp fasaata te bu leen ko waaj kon li am solo mooy li nga xam ne yoon wi fi sëñ Touba rëddoon xàll ko mag ña ko njëkk a topp laxasaayu jaayante fàtte àdduna fàtte seen bopp fàtte seenu njaboot dëgmal sëñ Touba ba sëriñ Touba defal leen lii mu leen defal ñu jotaat seen bopp jot seen jëmm jot seen lépp sëriñ Touba mooy doxe noonu boo ko defalee benn mu defal la fukk te lam lay may itam kenn dootu ko mën a nangu moom ma la ko jox rek moo ko mën a dindi te moom ngorom romb na foofu du ko dindi kon loolu rek am solo kon nañ gën a góorgóorlu ci pas-pas bi te gën a tënku nag ci kilifteef ndax àdduna li muy jaxasoo ñi réer ñëpp ñàkk kilifa képp leen ko teg te Sëriñ Tuubaa waxoon na ne dee leen mooyoo fétal ca jaar ca ngir ma ndax kuy fétal ku ne fuy fii rek gëlëm ba naan fuy fii rek kon nag na ñëpp gën a delloo si kilifteef te xam ne àdduna sépp
li fi nekk ci aw lëj lépp ñàkk kilifa gu mat kilifa rek ko andi ñun nag Serigne Touba defal nañu lu gën ay kilifa yu mat kilifa yoo xam ne bu ñu leen toppee duñ réer mukk te duñ saaw mukk te yoon wa rek la ñuy aw ba tàbbee aljana kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan daje bii ñuy def ngir sëñ Touba yal na sëñ Touba nangu daje bi yal na ko boole ci daje yim gën a nangu nee na kaamil bii ngeen ko fi jàppale itam nee na bëgg na ko lool de ndax alxuraan sëriñ Touba dafa wax ne sunu borom da ko koo sarax may ko ko jaay ko ko kon alalama kon lenn lu ñuy tere la sëñ Touba lépp lu ñuy tere la sëñ Touba alxuraan ci war a jiitu kon ñu ngi leen di sant bu baax rawatina nag ci dëkk bii ñu ko defee ñu ngi sant bu baax asalaamaaleykum wa rahmatullah na ñëpp nangu ñaan. waaw ndoxam jàmm mu jóge ci kaw ñëw ci suuf Bienvenue dans votre maison de production. GP, Gabon Production, Académie Médine TV, les meilleurs dans les besoins de la population sénégalaise.